Alhamdulillah alladhi yaqbalu at-tauba 'an 'ibadi wa ya'fu 'an as-sayyi'ati wa salatu wa salamu 'ala asyrafi khalqihi Muhammad ibn Abdullah wa ba'd. Ibadallah, ittaqullah وابذلوا جهد طاقتكم في سبيل طاعته. وحقيقة التقوى أن تجعل بينك وبين ما تخاف وقاية. ومعنى تقوى الله أي ومعنى اتق الله اجعل بينك وبين غضبه وعقابه وانتقامه وعذابه وقاية. وتقوى الله هي ألا يثقلك حيث أمرك ولا يراك حيث نهاك. ماغي سانت يالا يالا ميغا خامتيني بي كوتوب مو نانغول سا توب سولا نانغول لاي با باري ليغا بون لي وون مو فارال لا كو ماغي جولي دي سلمال تي سامو سانغي محمد صلى الله عليه وسلم ginaaw lolou jami yalla yi nañ la ragal yalla tañu def suñ kemt lay katam ci liñu yob ci top yalla ragal yalla nak suñ ko waxe ci deug deug moy nga fexé ba am lo doxale ci digënté ak yalla wala nga topale sa digeunte ak la nga ragal ba du aksi ci yow loolu ragal di tek fen ragal moy li nga ragal nga fexé ba topale sa digeunte ak mom dara ba du aksi ci yow ci menen misal su guddi joton ba teud jot dañuy tej buntu keur tej buntu neex lutax ñu tej buntu buntu keur moy dañuy ragal am lu dox ci joge dug ci keur lutax ñu tej buntu neex dañu ragal lolu jall buntu bi fekk ñu ci biir neex ben bu ñewé jël ala wala bakkan lolu ñu ragal bay tej buntu ragal itam na nga fexé ba sa digënté sa xorom nga am lo fa doxale ba lim na ci ciub bu ñewé du ass ci yow bu dé nak ci l'islam moy nga doxale sa digënté merum yalla nga doxale sa digënté sanjum yalla nga doxale sa digënté mbogalum yalla lo xamanteni li dana téelo ak ci yow moy lan fum la soxla do fa ak santé fum la soxla wul do fa nek mukk loolay rek ya fim soxla julit nek fi bu ñew mu ko na amé diw ñu na nek fi fi yalla bu bul jabi nek fi bu ko fa fekk mu ko ba na ko loy def fi ko def di ra nga yalla ndax ki yor société am loyé ay liggéey kep bëgg na bu euro point joté ñim jël dépp point kenn tan bëgg na itam diiru waxtu yi ñu mara liggéey juróom ñetti waxtu yi kenn du ci absenté kenn gën dem fenn du bëgg itam ki nekk ci biir liggéey bi di traîner ci biir bureau yi ci couloir yi ba ñu liggéey loolu it mor mooy julit bi mu fexé ba nekk fi ko yàlla bëgg muy jàkk ci misaal bu mu fi defee lu wuteeg li yàlla bëgg ndax ci yàlla bëgg na jàmm nekk ci jàkk ji waye bëgg na bu nekké ci jakk ji muy def lu deppok lu tax ñu tabax jakk waye su nekké ci jakk ji di def lu safar mo lu tabax jakk kon wuté nak santane ba julit bi yalla dafa bëgg fim bëgg mu nekk fa mu nekk fa di def lam ko bëgg lam bëgg fa mu bëgg du fa nekk mu bañ fa nekk mo wa qad fasara al imam al
علي كرم الله وجهه فقال التقوى هي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل سيدنا علي دال تنكر ني رغال يالا تي نينتي بات موني بو نيك با موي دا جوخ يالا تير بالي ملا تي رغا با يملا سانت غا ديف ñaare ba moy téré bi di alcorane nalay digal di la téré loy def na fekk alcorane nala def ko lo ba na fekk alcorane nala ba ñatiel ba moy lo am mu doy la doy lo am mu doy la lu doy am na fi waye lu doy lu wul ñoo fi nek lu doy mi ngi ci rew mi waye li upp ci ñu dekk rew mi dañu doy lu seyna war na mom doy won na lor ñu joxe ci benn misal da daan def leg leg mu may soxna mu mu kalso metti mu mu kalso metti bu ko joxe mu denc ko ba tollu ci as lu man dara Sayyidna Omar di genn ben bis munako Sayyidna Omar dama bëgg sama wéccet wi nga dem jëndal ma ci hamburger ndax gis na niñ koy publicité ci télé bi rafet na lool te bakkat soppu na ma bëgg suñ ko indé ñu mos neexi bi Sayyidna Omar nak fogu ni jogam umu kalso fo jeli ñepp amul do mu ne ko li nga ma don may la do ne ci mo bëgg ñu jënd ko ci sayyidna war na ko lew na la de waye du rafet ci ñu ma dem ci shawarma ba ne ko jaay ma amul do ñu ne ko ma ngay mos amara ñu ko fa ñun ñi lek soom ñen ñi duñu reer Omar di jënd amul kon Omar ngi nos suñu xaaliss lay lek wala boko ñi buñ ko indé ci kër gi ku ñew fekk fi ne hé barka Omar dañu nos ma ngi leen fekké ñu reer amul mu ne ko dañuy def mu ne ko nañ ko délo ci trésor public bi ñu sétalé ko ñu amul doolé mu jott ci ñoom tudu len yalla ci matal sayyidna wa kokku mom ak auditer na bopam la ko genn ak ragalul ko ko auditer liñ ko jox la ke lew bañ ko ba yaxanale bam tollu ci dara dana nañ ko delo ci rew mi ndax amna ñuy nek ci rew mi ñu amu ko dara kon kokku du ragal ko ko auditer kokku bañ ko denké xam na ko denk xamna itam ñal la jité motax bañ ko falé mune len su ngeen gisé Omar di def lu wuté ak li yoonent bi sallallahu alaihi wasallam defoon mu ngeen di def ak li Ababakar mi ma fi wut def mu ngeen di def ñepp na ték benn way dal ni ñepp nako Omar la wax mune suma defé def ju wuté ak jëfë yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu wuté ak la Ababakar doon def nu ngeen di def mune ko lool nga bëgg xam mune ko waaw mune ko ma ñëw waaw ba ak si rocci jaasir na ko jaas gi lay doxale sa baat bi ak sa bop bi taxale ko feele ta delu ko tan ko xamantene ki bu toge def li fi yaronte bi doon def ak li Omar doon def kon ko ko ragal ko ba acci kon mbokk yi ne ngeen ragal yalla ñentel bi moy doom adama bi war na wajal bes bi ngay sang ko yobbu ko ci genn ko dekk bi gas pat dugal ko fa wacce bob jeufam ñi bis ko def war na baye xel bis ni bes bobu nak ala bu fa jariñ dara doom bu fa jariñ dara dëkk ci dëkk yi dëkk maa ngi dëkk ba dëkk sàngam amu fa njëriñ
diwo ma jur am fa jeri yawma la yanfa mal wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim yalla ne ne bes bop alal jeri ñu fa dar ndax ku deer bi la sulal ak sa doom ku deer bi la sulal ak sa alal waye lu la fay jël illa man ata Allah bi qalbin salim ku fexé ba mucc ci bokal ak yalla mo yalla mu ne ko ko am jamm wal khauf ayyul ikhwa yamna minhu min ma'siyatihi huwa an tashta'ir 'azamat Allah fi qalbik fala tu'si li anna al khawfa ghammun yalhaqu al insan li tawaqqu'i maqrurin yusimu wa idha ma 'asha yadur rahmat Allah wa yaqafu 'adabahu amana Allah min 'adabi wa ja'a fi hadith al qudsi wa 'izzati wa jalali la ajma'u 'ala 'abdi khawfain wa amnain idza qafani fi dunya amantuhu yawm al qiyamah wa idza aminani fi dunya aqafuhu fi al akhirah mopi ragal yalla day te moy yalla ko deg ñu ne moy ne ragal la yalla xolal jubum ak xol su fekke ma ngay def safan ba wo undal ragal yalla ragal yalla day tax nit ki am yeug yeug ci xol be bu ci ram bu namé wax lu waxul xol bi nako lolou kenn bu ko wax su namé def lu deful xol bi nako lolou kenn bu ko def mu wax ragal yalla dafa melni njaxare buy nekk ci kanamul nit ki di dox digeenté ak def lam ragal nit ki su fekkenté ne ci bimi dund dafa yaakar yermane yalla ragal mugalum yalla yalla neena dana ko may jamu aduna dana ko may jamu alakhir ñew na ci hadithul qudsi borom subhanahu wa ta'ala neena ma ngi watti sama tedd nga ma ngi watti sama magay na duma def ci sama xol jamu ñaari yermane ak ñaari ñakhay sama jam duma ko tital ñaari yoon yalla neena kuma ragal ci aduna ma may la jamm allah kuma moy ci aduna ma xej la jamm allah yalla ñu ngi ci moy yalla ay wa ne ko fal khawf min allah hifz min ma'siyati li annahu sayaj'al al insana ya'ish al 'uquba qabla an yaqa fi dhanb fa indama ya'lam anna dhanb 'aqibatuhu ghadab wal ghadab 'aqibatuhu 'adab سوف ينتهي عن هذا القهر عن هذا الذنب والخوف من الله ليست كلمة تلوقها الألسنة أو تتحرك بها الشفاء ولكنه سلوك عملي يترجم الوجل الذي سكن القلب وقال تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم بقي رجال الله كارانيال ci nit ki bu ragale yalla amna karange bu dox digeenté mak moy yalla ragal yalla soko xolé day sanctionner jambi lu koy sanctionner moy nekkal ci li la sant baye li la tek mom bo ragale yalla do libre ci lu la neex def do libre ci lu la neex wax ndax amna lo xamanteni li wax ko tass am rew la wax ko tax yaq ki gën tasseur la wax ko yaq penc la mu ne nak ki ragal yalla dana xam lim wara wax ak lim wara wax motax da bay moytu lo mu tabbi ci lo xamanteni li day tax yalla day tax day waral mer merum yalla te ya merum yalla day waral duma yalla kon nak bu defee li yalla mere ko bu ko yalla mere yalla dana ko duma dana tax du def lolou nga xamanteni li moy jur yalla mere ragal yalla nak lu baax bo xamanteni bi lamine rek koy wax du lamine bo xamanteni bi tuñi rek koy répéter waye ragal yalla comportement la